salaamaaleykum les patriotes maa leen nuyu di leen ziar seen frère la Cheikh Anne tey dama bëgg a ñëw nag ñëw wax ci mbiru Azoura Fall wax dëgg yàlla mbir mi bu mu dooree sax man bëgguma ci woon wax ndax manipulation bi ci am nii après moo ma ci sax génne. voilà parce que fu mu yegg nag patriotes yi ñoo ko fa yóbbu parce que ñoo jël vidéo bi tas ko seen plateforme yi fu ne ñu dugal ko fa. li ma ci comprendre nag mooy dafa am ñoo xam ne dañoo am règlement de compte ak Azoura du saaga bi mu saaga Macky de. yàgg nañoo am problème ak Azoura même boo demee ci commentaire yi vidéo yi Azoura daan def ay saaga dañ koy saaga da nga soof dof bi nga doon mais Waly Diouf Bodian dëggal na ne Azoura dof la. kan moo def Azoura dof Macky Sall mais ki la def dof rey la ba nga nekkam néew mais kooku saaga moo gën a sedd si li muy def xam nga Azoura bu nekkoon dof buy dóoree moo garaaw mais dof buy saaga te yow ki ngay saaga mooy ki la teg li la dal te kuy wax rek da nga naan rafetlu ma saaga kan mooy rafetlu saaga kenn du ko rafetlu. mais ku wéra di mooy def mooy saaga bi gën a sedd si ki la ko teg muy Macky ba léegi patriotes yi nga xamante ni ñoom ñoo doon toog dàq saaga Macky Sall ñooy ñaawlu saaga yi Azoura saaga Macky déedéet seen problème du saaga bi mu saaga Macky de bu doon loolu la man du ma si sax commentaire man dama comprendre moo tax mu yéex si wax parce que ñu bari dañ lay gis nga moo tax ma ne influenceur lañ leen di wooye xawma lu ngeen di doon yàgg naa leen ko wax nee naa leen li ngeen yor dafa cher image ngeen di jaay yéen fekk ku nekkul dara ngeen di ko wone naan ko yow ba xëy ëllëg mu taxaw seen kaw te bu liggéey jotee du leen woo lii da ngeen si war a yeewu nekk ay nit tey parce que dafa am ñu war a dimbali Ousmane Sonko te dimbali wuñ ko naka ngay dimbalee Ousmane Sonko leader bi Ousmane Sonko yor na benn Azoura ñu ne wérut jëlal Azoura nga gérer ko Ousmane Sonko jox ko liggéey ba du tal dem di def ay live. su génnee rek événement la parce que mun na événement bu événement jotee image yi ngeen gis yu bari Azoura Fall moom moo koy filmé ndax dañ siy bind Azoura Fall moom moo ko siy bind bu événement yooyu jotee nga may ko temps mu dem defi loolu ñëwaat kon yaakaar naa ne da ngeen dimbali Ousmane Sonko du wax jàppale du wax kenn ne ko dem leen ngeen jël booy yi dem leen ngeen jël influenceurs yi am na ñu bari yu ngeen mën a jël récupérer leen yow ministre bi yow DC yow directeur yow loo mënti doon jëlal benn booy teg ko sa wet muy wane sax de li ngay liggéey mais déjà mu ngi lay jëriñ ba pare mu ngi lay defal loo mënta fay mais déedéet duñ ko def de fi la ñu nekk ku nekk di Sonko kenn la du ñaar maa ngi wax na ci cadre parti bi laay wax parce que Diomaye leneen la mooy président de la République bu Sénégal moo tax fii may waxee nii waxee wu ma fi Sonko mooy Diomaye parce que Diomaye nekku ci politique bi pour borom xel yi laay waxal waaye déedéet duñ ko def dañuy bàyyi ba seetaan booy bi Azoura sax pour mu joti leen problème la. Lamine Niass pour mu joti leen problème la Bamba Niass pour mu joti leen problème la Lamine Daaro pour mu joti leen Mame Thierno ak pour mu joti leen problème la bu defee erreur ngeen def erreur fee ñu naan leen dem leen ngeen liggéey ngeen topp gars yi rek xanaa amoo leen liggéey nu ñu amee liggéey booy yëpp yoroon liggéey avant Macky Sall président Diomaye di ñëw si pouvoir bi ñoom ñëpp dañ doon am fu ñu doon xëy mais bi Macky Sall jël leen tëj leen si kaso bi lañ ñàkk lépp ak xeex bii ñu nekkoon ñu bëri ñàkk lañ nekkoon mais yow mi nga xam ne yow militant bi wala yow patriote bi yow yaay wëlbati bi leen xas naa ne yaa ñàkk jom dem nañ ngeen liggéey dem nañ ngeen lii mais kan moo war a dimbali ñooñu pourtant ñoom bari wuñ de man damay wax ak ñëpp ñoom ñëpp ku ma si gis mu def wàcc yoon dama lay woote dañ ma ñu si bëri déggal nañ ma dama leen di woo ne non du nii tey ana Ibrahima Gueye nay leer da ngeen ko gisati muy audio wala muy vidéo wala muy def ay live parce que amatul jot bi El Malick Ndiaye jox na ko liggéey ah seetaan naa Abbas Fall barki dem mu ne cabinet la fa nekk yëpp ay patriote lañ ay militant passif loolu nag moom la concerné moom Abbas mais pourtant booy même booy dundal sa parti politique loolu ngay def moo tax même bu ñuy attaqué alliés yi ma ne alliés yi seen rôle lañ nekk moo tax ñu jël seen i militant ñoom ful la jiñ am ba jël seen i militant récupéré leen gisoo leen benn militant allié bu nekk si réseaux sociaux yi di saaga di xaste parce que amuñu jot ñun nag suñu parti bu nekkee ñun dañoo dem ba soxoree militants yi ba mënuñu leen récupérer militant yooyu Ousmane Sonko ngay dimbale parce que da nga koy gérer parce que li yëpp si kawam lay këpp waat famille nag boo juree njaboote ku nekk di nga ko am di nga am Azoura di nga am ku gën a yées Azoura di nga am ku gën a baax Azoura di nga am ku Azoura gën léegi ñooñu ku si nekk dafa am yow day am ñu xippi di xool naka ngay gérer ñii damaa jàpp ne lii lañ waroon dimbale le président Ousmane Sonko mais defuñu ko gis naa Fadilou Keita tamit mu ngi ànd ak xaw ma Omar borom dëkk bi mais yooyu def leen ko yaatal ko mais Omar moom da ngeen ko gisati fi muy def ay live lu dul live projet bi saagakati Macky Sall ya ñooy ñaawlu saaga kii Azoura Fall Azoura Macky da koo rey Azoura néew la buy dox moom Macky saaga mooy li gën a sedd si li mu war a def Macky Sall kon man ñi may njëkk a xarab mooy ñi war a gérer Ousmane Sonko jël benn nit jox nañ la poste responsabilité jëlal benn xale teg ko sa wet pour dimbale Sonko du force de
doo xaar sax ñu wax la ko Sonko mënul wax loolu. yéen ñi nga xam ne dañ leen di wooyee ay influenceurs ngeen delloo ci seen xel parce que tey yow amoo million amoo milliard sa caméra bi nga am di wane nit ki lu muy liggéey ak lu muy def yaa ngi koy defar promotion pour président de la république gis ko parce que lu ngeen def premier ministre gis da koy gis président de la république da koy gis mais kooku amul yéene yow jox la liggéey mais bu la wootee bul dem toogal di wane Sonko rek mu sell mi yem si Sonko rek mu sell mi ak président Diomaye jeex na. mais da ngeen di dayaloo yéen ñëpp topp kenn nit naan ko yow te bu ngeen fa jógee ko bu subaa bu ngeen ko woowee téléphone du leen wuyu loolu moo am loolu nag ngeen di gis nga nit doomu aadama bu xel dañee si moom nekkatul nit. parce que mbiru Kayre bi bu mu fi génnee dégg ngeen Kayre lu ne wax nañ ko ko bon mooy bu mu fi génnee si benn plateau amul luñ ko waxut si ay commentaire Lamine Niass barki démb bi ko policiers yi moo kii nu mu tuddati saa wolof. lu ne ay dañoo dañ dem liggéey nañ dem xëy ñi comme amuñu liggéey wala xam nga façon commentaire ba ay patriotes ñoo koy wax te ñoom ñii ñëpp Macky Sall yàq seen liggéey kan moo leen war a dimbale. leader bi ngan lu tey yéen a ko wane ba adduna bi xam diw parce que ñun Sonko lañ xam ñun xamuñu kenn toppuñu kenn Sonko lañ topp. léegi ñoom pour ñu gérer Sonko sax problème la si ñoom ku si ne yaa ngi sa bopp yéen a leen di jaay ngeen xam ne système bi mu ngi fi. man yàgg naa leen ko wax ñoom ñëpp ñu may seetaan xam ne ni yàgg naa leen wax moytu leen gars yi ñu ngi ut ku ñuy teg koo xam ne day fay coowal yéen a ngi jàpp ñii bàyyi ñee tey gis nga coowal Azura ba pare patriote yi ñëw jàppale leen si coowal Azura bi nag naan non Azura waaw dafa réew saaga yi ni ñaawlu woo leen saaga Macky Sall de man xam naa li xew Azura yi mu daan def te neexu leen ñu bari mere ko ñu bari moom ak ñoom ñi lañ def ñu ñëw bëgg si profité di rafetlu di ñaawlu lim saaga Macky Sall moo tax Sénégal réew mu naqaree defar ngay gis ni parce que réew mi dafa bëri naafeq. bu fàtte Azura Macky Sall da ko toroxal yi métti tu vois man Ousseyn man nee naa la man mënoon naa toog di saaga chaque jour parce que dama am lu ma perte ba pare am tey bu ma amoon ay millions am xaalis bi dul jeex mais y a quelque chose yoo xam te ne da góor bu ko ñàkkee yaa tout perte te man loolu laa perte Ousseyn. mais allo foog nga am. Ousseyn jarul nëbb man du ma ko nëbb. non allo du ma ko nëbb Ousseyn. non c'est vrai policiers yi ñoo yàq samay cër. allo. damay bañ nga jooyloo mu fi yàq sama. police jëppal ak police yi ma jàppoon si kër Ousmane Sonko ñoo yàq samay cër. say awra quoi. ñoo yàq samay voilà bu la neexee nga wax awra. léegi allo. ñoo jël ay pince di pince samay awra. allo man. policier ñoo tax ma toog au moins un an daaw moon julli du woon parce que góor balaa ngay julli da ngay war a set parce que dafa am luñ ma yàq lu xam te naan ay hémorragie la may dikkee ay hémorragie comme ça tey policiers yi maa ngi doog chaque jour di tas ak ñoom moo tax c'est une haine envers ces gens là. d'accord léegi allo léegi Alassane léegi ñu ñëwaat un peu léegi man comme ni ma la waxee rek foofu du ma bëgg ñu fay sori te man am naa njort am naa njort bu rafet ni suñu borom li nga manqué la ni te nga koy wax te nit yi xam nañ am nañ dégg-dégg boobu suñu borom dina la ko delloowatal parce que tamit comme yaa ngi sa bakkan rek suñu borom mën na ñëwaat alors di leen fàttali